لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam ngeen ni jamono ji seetlu ngeen bu baax nit ñi yittewoo nañ lool wàllu àq ak yelleef ku ne di yittewoo ay àqam ay droitam ak yelleefam. am na sax ñoo xam ni yemuñ ci lijjanti seen i àq ak seen i yelleef ñoom seen bopp, waaye dañuy am ñeneen ñu ñuy lijjantil seen i àq nga dégg ñu naan waaw kii day yëngatu ci wàllu droit des enfants wala droit des femmes, maanaam àq yi gone yi te jàpp ne gone yi dañ leen a tooñ, dañ leen a sàggane mu taxaw temm nag ci moom ni mu waxee nii da leen di laajal seen wax. waaye loolu lépp taxuñu wax tey ñu ngi ci alquran ji nga xam ne moom la yàlla buur jalla wa ala wàcc. alquran ndax yëgoon ngeen ni am na ay àq mam can am na ay àq yoo xam ne dañ ko koo ameel. alquran am na ay yëleef ay wërteef yoo xam ne dafa war xeet wi ci alquran ji nga xam ne moom la yàlla jalla wa ala wàccee ci ñoom. àq yooyu itam war nañ koo xam, jot na sëkk ñu xam àq yooyu, waaye itam jot na sëkk ñu taxaw temm ci matale àq yooyu dox suñu digganteeg yërëb yàlla bii nga xamante ni mooy alquran alkarim. ndax jutul sax nag am ñoo xam dañuy taxaw ngir di leeral àq yi ak di ko laajal alquran, ñoo xam ne seen liggéey mooy di laajal alquran ay àqam. jot na sëkk ki yàlla yónni woon wàccee ci moom alquran moo njëkk a taxaw di laajal alquran ay àqam ci kanamu yàlla azza wa jalla, maanaam di jàmbatal alquran ni moom kenn jox ko àqam, wala am na ñoo xam ne joxuñu ko àqam. ki yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax yàlla neen wa qaala arrasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. arrasulu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni ya rabbi, yow yàlla saa borom, inna qawmi ittaxadu hada alquran mahjura, sama nit ñii dañoo jël alquran ji def ko muy loo xam ne dañ koo gannaawal, dañ koo gàddaay mooy dañ koo gannaawal, joxuñu ko àq ja ca war, joxuñu ko yitte ja ca war, taxawuñ ci taxawaay ba ca war. kon kooku joxe na misaal ci taxaw di laajal téereb yàlla bi ay àqam. te mbokk yi loolu lu yéeme la, mooy gàddaay alquran. am na ñoo xam ne dañoo gàddaay alquran complet, am na ñoo xam ne nag dañ koo jàpp ci wet gàddaay ko ci wet, te loolu dinañ ci ñëw insha allahu taala leeral ko benn par benn. mooy gàddaay alquran ak xeet yi mu am. waaye bala ñoo ñëw ci gàddaay alquran, ndax bala ñu koo xam dañuy xam kat ak ñi nga xam ni moom la téereb yàlla bi am ci nun, ñi nga xamante ni ci nun la ko yàlla wàcce ba noppi daal ñuy wax loo xamante ni war nañ cee bàyyi xel. mooy afala taqiluun. yàlla nee na laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afala taqiluun. nun yàlla wàccee nañ ci yéen ab téere boo xam ni seen tedd nga, seen teraanga, seenug yëkkatiku, seenug jëm kanam, seenug taxe foofu la nekk. mu ne afala taqiluun, xanaa du ngeen am xel tey te jëfandikoo seen xel bopp. yàlla waxaat na ni téere bii kat teraanga la ci yéen, teraanga la ak tedd nga la ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko yàlla wàccee ci yow ak mboolem saw nit. wa innahu la dikrun laka wa li qawmika, lu mu ca teg wa sawfa tusaluun. kon bisa ngi ñëw yàlla taxawal leen laaj leen nan ngeen defoon ak téere, ndax taxaw ngeen ci taxawaay ba ca war, ndax jox ngeen ko ay àqam ak yéen. kon ku ne na préparé question boobu tontu. te ngir nga tontu ci tontu bu jub day fekk nag sa taxawaay ci alxuraan njëkkoon a rafet ba nga nekk ci àddina daan nit bu baax. kon jot na sëkk ñoo xam àq yooyu yan
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون